jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi ci biir tool yi te gars yi jàmbare lool waaye nag ñu fekk fi suñuy sëriñ suñuy sang waaye ñu def seen bopp taalibe woyof toyu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ku nekk xam ne Kere Mbaye ay jàmbar rek fa nekk maa ngi fekkoog Serigne Modou Mbaye di jàmbar lool tubaarkàlla ak Serigne Khadim Mbaye di ziar nag seen mag ju baax itam muy Serigne Abdoulaye Hatt ñaan suñu borom dolli ko wér ak kattan ci barkeem Serigne Cheikh Abdou kon jëwriñ yaakaar naa Serigne Modou fekk na leen tool yi waaye bég lool nag bég lool tubaarkàlla ci bokk kàddu yi nu ngeen ko bëggee rek ngeen defee ko noonu incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla bu baax. di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. di santaat Serigne Saliou Mbacké. ndax kat am na loo xam ne ndimbal la. ku yàlla dimbali nga ñëw ci barab bu sell bii. nga xam ne barabu Cheikh Saliou Mbacké la. fekk fi liggéey ak jaamu yàlla. nga xam ne li ñuy wax ne. doomay bàyyi saxaaray wata kuy xam la yàlla du fita loola day daal di dikkaat nag ci Serigne Cheikh am Serigne Saliou ndax boo fi ñëwee day mel ni jëmmi Serigne Saliou mi ngi ci seen biir tey loola mooy misaal mi ba tax na pas-pas bi nga xam ne taalibe yi am nan ko ak yéene ji lépp lu ñu yéene woon a liggéeyal Serigne Saliou rek ñu ngi koy feddali ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di ñaan yàlla yokk ay xéwalam guddal fan wi te wéral ko bi barakat Cheikhul Khadim sant naan bu baax a baax nag ndax ki la woo ni la kaay liggéeyal Serigne Touba kooku da laa bëgg dimbali kon nag bu wooyee mboolem dongaay tërbiye yi ak mboolem soppe yi ak mboolem taalibe yi ñun ñi waa Kere Mbaye ñëwoon fi doon barkeelu ci liggéey bi loolu ak cant la goo xam ne dañ koy sant yàlla ndax ki la woo ci liggéey Serigne Touba rek moo la bëgg a dimbali li may wax ne jëfe ndigal nag day tax a jariñu waaye bàyyi tere di tax a mucc te njariñ ak mucc nag moom la doomu aadama bu nekk di sàkku yàlla nanu ko yàlla defal bi barakat Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum sëñ Afia jërëjëf tey ñu ànd ak Serigne Cheikhul Khadim moom itam tubaarkàlla Serigne Modou ñi liy bég lool tubaarkàlla ñi bég dikk gi rek daa doy sëkk melokaan yi ku leen gis xam ne fa ngeen bokk foofa la jërë ngeen jëf tubaarkàlla bisimilah kasa asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw xanaa di sofaat kàddu yi ci kàddu yi sëñ Modou rek muy sant rek ndax jamono daa toll foo xam ne nii liggéeyal yàlla daanaka moom rek moo fiy njëriñ te genn liggéey gënul kawe nag liggéeyal Serigne Touba te dañuy santaat yàlla ba ñu suñu borom dogalee ñuy ñëw fii di liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyu Serigne Saliou bi ci Serigne Cheikh te it lépp loo xam ne nii nit a nga ko daan am ci liggéeyu Serigne Saliou di ko ci fas tey jii boo ñëwee ci liggéey bi fas fi loolu suñu borom dina la defal loolu kon boog loolu ak ndorleen lay doon ci ñun di xéewalaat ci ñun ndax it Serigne Saliou moom wax dëgg yàlla dafa fees xol yëpp ba lépp lu bokk ci moom rek nit ñi dañuy sawar ci moom waaye nag lem làmboo ci njariñ ak i ngëneel moom daa bëri lool te li ci feeñ li nëbbu moo ëpp li gën a di feeñ kon bokk suñu borom taw feexal ba ngay koy liggéeyal war ngaa santaat yàlla bu baax ñu ngi santaat bu baax nag ndax pas-pas bi ak yéene ji ndax nit bu dee def loo xam ne ak bëggam la lu mu ci man di lu mu ci yàgg-yàgg rek ak lu liggéey ba rek day feeñ ci liggéey bi waaye boo gis dikkee fii tey xam ne pas-pas moo liggéey bi ak yéene ak bëggante ak soppante ak laabirante loolu moom moo fi feeñ bu baax a baax di ñaan ñu dayee cee ngërëmul sëriñ bi te rafet nañ ci njort bu baax a baax ñaan sëriñ Touba faj aajo yëpp rek képp ku fi ñëw daal ñu ngi ñaan sëriñ Touba faj say aajo ci barkeb sëriñ Saliou jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam Cheikhul Khadim ak sëriñ Modou Mbaye lañ sant nag waaye nag ñu bay seen waar jërë ngeen jëf ko mbokk yi